asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tay bi nag comme ni ngeen ko xamee vidéo courrier AdSense la voilà courrier AdSense ñëwee moom c'est obligatoire ñu def vidéo donte temps yi amuñu jot lu bëri parce que ñoo nekk ci formation moo tax ngeen gis vidéo yi dugatul ni mu daan duggee mais incha allah rabi bu ñu demee formation bi féetu côté bouclé dinañ sololaan bu mu wees li nga xamante ni mooy chaîne YouTube Galsen Tube bi. ñëw ci beneen façon ndax comme ni ngeen ko xamee affaire yi dafa am évolution ak IA yi ak yu bëree bëri yu change ci internet moo tax dina ñëw def yeneen façon vidéo yu bees yoo xamante ni xëy na moom mooy gën a dëppoo ak jamono incha allah rabbi waaw loolu bu soob yàlla bu ñu paree ci formation bi rek dinañ tëggaat Galsen Tube bi ci beneen façon yeneen type vidéo incha allah en attendant nag ñu ñëw ci courrier AdSense yi am na lu ñu xam tam bëggoon nañ ci waxtaan tuuti quoi ak ñi nga xam dañuy utiliser ñëpp adresse bi pour jot seen ay courrier muy ñuy bañ a yàkkamti parce que ñu si bëri bu ñu envoyé courrier su defee 21 jours 22 25 wala weer jotuñu courrier bi rek dañuy envoyé beneen ce qui fait courrier day répété boo seetloo courrier bii di Moustapha Diakhaté ñëw na si courrier yi passé ñëwaat na nii parce que dafa répété voilà am na beneen ak yeneen ñaar soo xam ne ñëwoon na ñëwaat voilà loolu ñu koy éviter ñuy bañ a yàkkamti adresse bi ku ko def ko normal comme ni ma ko joxee courrier bi dina ñëw incha allah rabbi soxlawul fii ak demul ba mu mat 45 jours. comprendre te jotoo courrier soxlawul ngay lancer waat beneen courrier bu bees voilà parce que dina si ñëw ci 45 jours yi lu mu tardé léegi nag am na ñoo xam nag seen problème mooy li tax duñ jot seen courrier mooy dañuy def loo xamante ni bokkul ak li mu wax ci vidéo yi mooy dañuy def adresse bi mais ñu dem def sama numéro comprendre nga léegi su ko defee day am problème xam nga yow man ci vidéo bi man xam nga exemple bi laay joxe moo tax ma utilise sama numéro mais te vidéo bi nee naa ko egsi fii doo def sama numéro mais sa numéro yow ngay def mais ñu bëri dafa mel ni vidéo bu ñu ko def dañuy yàkkamte ba duñ déglu bu baax ce qui fait que dañuy ñëw li ma def lépp ñu ñëw répéter même chose jël ko rek copie coller comprendre nga te boo copie coller waale sama information numéro léegi man sama numéro téléphone la sa courrier ñëw sama numéro nekk ci du ma la mën a contacter voilà am na courrier yu bëri yu fi nekk yoo xam mënu ma contacter seen ay borom parce que sama numéro man lañ dem def ci courrier bi léegi tur bi laay xool dem sama WhatsApp bindu tur bi des fois ñu bëri ñëw tudd noonu du ma ci xam kan la ko fee ma obligé teg fii courrier bi léegi-léeg kenn kese tudd noonu parce que des fois dama naan su kenn tuddee noonu ma contacté ko xëy na moom la su kenn tuddee noonu léegi-léeg nga envoyé ko message mu la non courrier bi moom moo ko de voilà man validé naa bu yàgg wala envoyé gu ma courrier et cetera su ko defee damay obligé jël courrier bi teg ko te peut-être borom mi ngi ko soxla ba dee mais toog di xaar dafa ne ñëwul fekk na moom moo deful mbir yi ni ma ko expliqué waaw parce que affaire c'est simple première ligne adresse bi da ngay def Golf Sud Gent ba 2 deuxième ligne bi nga def Fadia wala Cité Fadia teg ci numéro 100 boo ci def baax na Fadia ak Cité Fadia boo ci def ni baax na nga def numéro 100 soo defee numéro 100 nga def tiré nga def ci sa numéro yokk ci sa numéro téléphone maanaam 100 indicatif bi indicatifu compagnie yi muy 77 76 wala 78 ak yooyu loolu nga si dul boole li des si numéro bi ngay bind foofu loolu mooy nekk xàmmeekaay pour après su ma ko dugalee sama WhatsApp day génnee kan la automatiquement sans problème voilà loolu nag ñu si bari loolu lañ dul def ci suuf nga bind Guédiawaye ak def 15000 wala nga def Dakar def 15000 xam nga loolu koy yomb na yaa xayti voilà mais ñu bëri nag dañuy def erreur ci affaire yi leneen li tamit am ñoo xam ne bu ñu gisee nii ma def vidéo wax ne ay courrier ñëw na wax courrier yi ñëw bu ñu seetaanee vidéo bi dañ doon xaar courrier gisuñu ma wax leen rek dañ may contacter voilà vidéo ma mujjee def ñu bari dañ ma contacter dégguma nga wax sama courrier te boo déggul ma wax sa courrier lenn doo nga lay tekki mooy courrier bi ñëwul waaw bu ñëwee moom dama koy wax voilà parce que damay obligé ne la sa courrier ñëwul te loolu yaakaar naa nit ki moo ma ko war a gën a xam bu ma waxul courrier bi ñëwul voilà beneen affaire bi tamit mooy ñu si bëri courrier yi dañ koy am na ko ñoo xam ni dañ ma envoyé ba neel dama lay obligé ne defal capture ma xool ndax envoyé nañ la courrier bi ak kañ lañ la ko envoyé mu def capture ma xool ñu ngi ko envoyé le 9 décembre comprendre nga 9 décembre bi ak bi ñu doon def courrier barki démb matul sax 18 jours ay 17 jours 16 jours comprendre nga voilà courrier bi nag minimum day def 21 jours muy 3 semaines voilà 3 semaines lay def minimum 21 jours léegi nag au delà de 21 jours mën na nag am ay retard yu am ci yoon bi tam moom mu dem ba 30 40 ba 45 jours loolu day arrivé voilà mais bu gaawee ba gaaw day def 21 jours léegi nag yow bu fekkee bi ñu la envoyé sa courrier ak léegi deful 21 jours maam soxlul nga may contacter ma laaj ndax courrier bi ñëw na su ma defee vidéo boo déggee sa tur daal sa courrier ñëw na boo déggul sa tur patientel voilà loolu la mais heure bu ma defee vidéo rek dafay bëri ñu bëri dañ may contacter seetaan naa vidéo bi mais dégguma sama tur sama courrier fan la toll léegi-léegi ma ne la defal capture ma xool nga def capture ndekete kenn envoyé gu la courrier te ñu su bëri seen accès daal duñ ko daal jël au sérieux quoi voilà
nga sax da ngay ko xam damay contacter ma ne ko demal ci AdSense nga dem page validation bi nga dugg fa nga xool kañ lañ la envoyé courrier bi su duggee du fa gis dara mu capturé envoyé ma man lii laa fi gis ma xool ma ne ko kenn envoyé gul courrier rek courrier bu ñu envoyé gul nag moom mënut a ñëw voilà ndax nekkuñu si film Minority Report moom nekkuñu ci di nekk ci affaire yoo xam ne ñëwagul courrier bu ñu envoyé gul moom mënut a ñëw voilà. ñu xam ko noonu bàyyi ci xel dina tax liggéey bi gën a am fluidité mu gën a yomb voilà parce que tamit xam nga mënuñu nekk doo au four nekk au moulin day compliqué voilà te déjà rek dañuy bëri ay programme yi ñuy def te dafa bëri ñoom bu ñu la envoyé message WhatsApp boo leen répondrul après des fois dañuy xultu voilà maa ngi lay envoyé démb message ba léegi tontu woo ba nangam am ñoo xam ne moom dañ lay woo téléphone insisté bu ñu lay woo ñetti fan boo jëlul tam dañuy continuer di woo duñu bàyyi xel ne WhatsApp baa ngi fi voilà yooyu yëpp daal ñu siy jàppalante dina si baax voilà parce que ñun li ñu am yéene def koy bëgg koo def yaa xayti mënuñu kaa def bëgg nañ ko mais mënuñu kaa def voilà te yéene dong doyul voilà parce que dafa am loo xam ni maanaam nit ñu bëri ñoo ko mun def te mënuñoo multiplier suñu bopp ak IA yi moom xëy na ci kanam tuuti xëy na dinañ mën a am di nga mën a defar ay robot yoo xam ni comme ni ma ko doon waxee comme IA yi ñëw na te technologie la quoi technologie tam am na côté bu baax am na côté bu bon nag moom mais am na côté bu baax liggéey boo doon def yow dong nga mën a multiplier sa bopp léegi 10 voilà yooyu yëpp li ñuy war a def nga leen koy wax ñu koy def su ko defee loolu sax xëy na après dina wàññi liggéey bi muy ute fi 10 ordinateur benn robot humanoïde géré ko nga xam ne après li ñuy def yëpp yaa leen di contrôler dinañ ko wax voilà te ñu yem ci loolu nag yem ci rek li ñuy def li ñu leen def loo robot yi sinon rek caaf dana xam voilà léegi courrier yi ñu jublu si courrier yi mi nga xamante ni moom moo si jiitu muy Moustapha Diakhaté comme ni ma leen ko waxee moom ñëwoon na voilà semaine bi passée Cheikh Tidiane Diaw sa courrier AdSense ñëw na Baye Naar Gueye gis nga dafa répété 2 fois ñëwoon na bi passé voilà Baye Naar Gueye ban moo si topp waaw non bii maa koy validé yaakaar naa waaw jël ma wax turam Babacar Diagne donc sa courrier AdSense ñëw na Omar Bitey sa courrier AdSense ñëw na Cheikh Nia sa courrier AdSense ñëw na ak Ousseynou Mbow boobu tam yaakaar naa comptable maa koy validé sa courrier ñëw na ak Mohamed Ba sa courrier AdSense ñëw na voilà loolu mooy courrier AdSense yi nga xam ne ñëw na fi xam naa ñu leen di jox rendez-vous ba vidéo bi di ñëw incha allah rabbi ci lu jëm ci ay courrier AdSense en attendant nag vidéo yi moom bu ñu amee loo xam ni lu mënul ñàkk la dinañ def vidéo comme am mise à jour ci YouTube wala ay loo xam ne ay problème technique yu am ci liggéey bi wala dara ñu am luñ ci xam ñëw partagé ko wala ay courrier AdSense ñëw fi voilà en dehors loolu nag li si des dañuy concentré wu ci formation business YouTube élite bi waaw parce que moo nga nekk farat fi nekk nii parce que am na membre yu bëri yoo xam macha allah adhéré nañ ci formation bi ñu ngi koy suivre te fas yéene nañ maanaam bala ñuy tàqali ko ak ñoom kenn ku si nekk maanaam nga mën chaque weer nga xeeb $1000 par weer loolu mooy suñu objectif ak ñoom te yal nañu yàlla jàppale ba ñu atteindre objectif yu gën a kawe yooyu sax incha allah rabbi parce que bu ko defee avantage bi mooy maanaam ñi njëkk a dugg ci formation bu ñu réussir loolu contamination lay nekk loolu day law après ñoom dañuy contaminer ñeneen su ko defee affaire bi dina gën a yaatu waaw loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy ñaan te dinañ def suñu kéem lay kattan ba loolu nekk incha allah kon ñu ngi lay jox rendez-vous ba vidéo bi di ñëw jërëjëf. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.